Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, c'est une vie tasaare ak di yaatal lu baax. asalaamaaleykum mbokki Baye Fall yi asalaamaaleykum mbokki jullit yi fii mooy kër Serigne Sadikh Kane radiyallahu anhu yàlla yokk leeram jëwriñ bi nga xamante ne moom la fi bàyyi mu di taaw Serigne Assane Kane ibnu Serigne Sadikh Kane ibnu Serigne Cheikh Fall Kane ànd koog rakkam bi Serigne Dame Kane ñun jëf yi nga xamante ne moom lañ doon jëf tey jii war koo yóbbu ci kër Serigne Cheikh Ndigal kon ndigal laa ngi nii benn nag bi ci lañ jógee beneen bi ci des ñu ngi nii kon ñun ñëpp nan bokk ñaanal Serigne Sadikh Kane yàlla yokk leeram wëlbati ko ci nag ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Fall mi nga xamante ne moo fi nekk di Cheikh Ibra suñu borom bàyyi ko fi lool mu yàgg fi lool téwél tey gën Serigne Assane Kane nii ak njabootu maam Dame Kane bi njabootu Serigne Cheikh Fall Kane njabootu Serigne Sadikh Kane yëpp suñu borom yàggal leen ci suñu kanam ñu yàgg noo jiitu ndax lii ab sag la dem ba nga xamante ne nii kër gi nga nekkoon tey jii nekk nga fa jëwriñ wëlbati ku di ànd ak say rak ànd ak say taalibe yi bàyyi ànd ak say taalibe di dem di yóbbu di jëf ju mel nii kon ab sag la yàlla na yàgg ak Cheikh mbokki Baye Fall yëpp a ci kontaan ndax dañu mbir moo xamante ne nii am na tànki kanam mais amul tànki ginnaaw ndax jëf ji Serigne Sadikh Kane moo ko doon jëf Serigne Cheikh Fall Kane la ko jëlee woon di ko jëf ba fi mu ko àggale mu àggale ko mu ñëw nag ci loxoy Serigne Assane Kane ànd ko Serigne Dame Kane soldaaru borom digal soldaaru Abdou Kane kon ñoo ngi ñaan yàlla taxawaay yi yàgg di ñaan itam nag suñu borom defal ak mu ñëw rek gën a nekk ak man loolu jërëjëf. waaw ñu jàmbaar loolu ñoom tam góor yi fas yéene lool wax dëgg yàlla waaw ku mel ni kenn nga koy tàmbalee laaj maanaam moom mu wax xalaatam ci ndogu jox jëwriñ bi mu wax jox soxna Mbaye ci ñoom ñu wax waaw jëwriñ rek bu ñu ko si wax rek doy na sax bismillah waaw salaamaaleykum wax ci wàccuwaay leen wax ni ma daan teg gi de moom ma ni gore ba tey noo ngi ci te bu suñu teg sunu laxasaay gi ni jàppan nag man koy xëcc bu gën a tàng rek waaye du ko yor luñ ci def rek bu di ren déwénee dañoo bëgg a def ci bopp noo ngi ñaanal ñëpp di ñaanal borom ko yal na ko yàlla xaraat di ñaanal gone yi fi desit yal na leen yàlla dimbali ci ba li bëgg yoon Seex yi ba yàlla fay leen sant nañ leen gërëm nañ leen nag suñu doom yii yàlla xam na lu ngeen def rek déwénee yàlla na ngeen ko man jàpp ngeen lool dëgër ngeen lu ngeen def ren bu déwénee yàlla na ñëpp mën na ko ëpp jàpp ngeen dëgër ngeen yàlla na yàlla defal lépp jàmm maa ngi leen di ñaanal yàlla na ngeen sax yàlla na ngeen sax yàlla na ngeen sax
ki ngeen fi fekk tam jiital ko yàlla na fi sax yàlla na fi yàgg ndax bàyyi daam bañul kenn daal lu waay yëngu boo ca nekkee ma nga ca suba ba ca ngoon bàyyi liggéey bàyyi léppam ne ca léegi lañ ko fi bàyyee woon lépp lu koy dañ asal lañ ko fi bàyyee lépp luñ koy dox te yàlla defal ñëpp jàmm ma ngi ñaan sama gone yi ndaw yi sama gone yii nag fu ma leen ni nan fa aw ñu aw fa bu ma joxe ñee ñu topp ca bu ma sama baaraam bu ma ko nii ñëpp a may topp lu ma leen laaj kenn du leen ca man yëkkati lépp bismillah baay salaamaaleykum mbokki soxna yi Baay Faal yi ak yu góor yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen di wax yàlla nañ ko téye wéer wi déwén ci barke Maam Cheikh Ibra Fall di ñaanal suñu sang ba sëñ sa yàlla yokk ay leeram moom ñam fa fekk ak ñu ko fekk di ñaanal sëñ Asan ak sëñ Daam wax ni ñun moom li ci wax rek moom la ñuy wax dolli laxasaay rek la ñuy def waaye duñu wàññi ñun daan def den ñaan nañu yàlla def fukk lii kenn ku ko ci mënante yaa koy def waaye kenn ku ne defal nga sa yéene ba ñëpp xam ne dawal nga sa yéene duñ ci def ren bu déwénee yàlla na yàlla gën koo yombal ci doole Maam Cheikh te sëñ Sadex njabootam gi mu fi bàyyi yàlla na ci yàlla teg loxo ci barkeb sëñ Sadex kan ñoo ngi ñaanal jàmm ñëpp di wax ni gone yii moom ñëpp ay jàmbaar yaafus amu ci yoonu Cheikh Ibra amul yaafus amul dellu ginnaaw ca kaw ca kanam rek yàlla na yàlla defal tawféex ci barke Seydina yéen siyaare ñu ngi seen wàccuwaay yàlla defal jàmm bépp jullit sëñ Sadex kat yal na yàlla yokki leeram sëñ Asan kat yal na fi yàgg te wér sëñ Daam kat yal na fi yàgg te wér njabootu sëñ Sadex yëpp yal na fi yàgg te wér yal na yàlla yokku ñëpp ca kaw ci kanam ba si kër sëñ Sadex gi yàlla yëkkati ñu ca kaw a kaw bu baax bañee suufa ci barke Sey ba amiin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu leen di ziar bu baax di leen tuubal bu baax te di leen baal àq di leen ko baalu di ñaanal suñu wasila Serigne Sadex suñu borom yokki leeram taaf ñu ci barkeem di ko ñaanal njabootuk Cheikh Modou Kon Daam gépp di ñaanal xalifa maam Daam di ñaanal xalifa Serigne Sadex di sëñ Asan di ci toftal sëñ Daam mi nga xam ni mooy rakkam di ñaanalaat xalifa sëñ Cheikh Fall Kan ci Baay Sang di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral te gën koo yàggal ci suñu kanam di ñaanal mboolem jullit moo xam ne ñi ngi daan ànd ak ñoom liggéey bi te suñ borom dogal ñu jiituñu ca këru dëgg ga kon ñu ngi leen di ñaanal lu ñu doon jëfal Cheikh Ibra chaque weeru koor yàlla na ko Cheikh Ibra di ful bu ko defee rek kàddu yi moom kàddu sant lay doon ndax jëf ji daa rëy ndax siñ si ndigal wax ni lu yàgg yokk lu yàgg dolli ko kiñ ko doon jëfal di Serigne Sadex su dellu si waatan xolam day gën a sedd ndax fa mu ko bàyyi woon yëf yi daa gën a yokk kon ñaanuk siñ si ndigal gi dañuy wax ni daa dinay nangu wax dëgg yàlla ab taal bi akub sëriñam lii rek moo war ci moom ab taal bi akub sëriñam mooy di jëfe ndigal li di bàyyi tere yi ab Baay Faal nag maqaamam Cheikh Ibra dañu wax ni ci weeru koor la yokk saa weeru koor ñëwee ay maqaamam day yokk ci lay def di ci dindi kon ku liggéeyal Cheikh Ibra ci weeru koor bu la gërëmee rek sa lépp baax na ndax nee na saa su weeru koor dellusee maqaamam day gën a kawe ndax ci la ko Sëñ Tuubaa di faye kon wax dëgg yàlla mbokki taalibe yi jëf ji rafet na macha allah kon dañ leen di ñaan di leen ñaanal ni ngeen jëf ren bu déwénee yàlla na ko suñu borom defal mu doon ay tawféexi tawféex ndax Baay Faal moom wér ak CFA rek moo ko jig ndax Baay Faal dañoo wax ni moom amul dara te mënul dara te moomul tamit dara kon nañu ñaan saa su ndigal jigee rek suñ borom may ñu ay xéwal yoo xam ne den ko mën a jëfe ni ko sëriñ bi bëggee kon ñu ngi santaat sëñ Daam bu baax di santaat magi taalibe yi nga xam ni
ñoo ànd nag suñu wasila wa Serigne Sadex ak Serigne Cheikh Fall Kane ndax ñoom it boobu ba léegi bàyyiwul saa su ne ñu ngi ci ginnaaw ndaw ñi di leen soññ di leen jàppale bu baax a baax ci liggéey bi ndax mag dafa am solo ci yoon wi kon ñu ngi ñaanal Serigne Assane bi nga xam ni moo fi wutu Serigne Sadex di ñaanal Serigne Dame bi nga xam ni moo ànd ak moom liggéey bi ak rakkam yi ci biir kër gi yëpp bàyyiwul kenn ñoom it wax dëgg yàlla topp nañ seeni mag amuñu ak bëgg amuñu ak bañ fu leen joxañ rek ñoom foofu la te yoonu Cheikh bi kat noonu lay doxe ki jiitu ci mag dafay jiitu ki ci topp ci ki ci topp ci wax dëgg yàlla suñu xol sedd na guy sant nañ nag bu baax a baax di sant tamit Serigne Sadex mi nga xam ne moo fi nekk ci kër gi moom it wax dëgg yàlla di jëwriñu kër gi moom it taxawaayam rafet na lool macha allah kon ñu ngi tubaat bu baax a baax ci kàddu yi. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tub bu baax nag tey jéggulu ci kàddu gi may jël ci kanamu kilifa yi waaye nag suñ kilifa gi Serigne Sadex Kane da daan wax naan ndigal caabi la su ëppee du ubbi te su màggeet du ubbi kon buñ jëwee kàddu ci kanam kilifa yi ñu ngi koy jéggulu bu baax di leen soññi bu baax it nag te di leen xamal ne Bàmba ji moom jëf jël la kenn jëfulul kenn dara lu waay jëf boppam ñaq la ak ñuqi ak ñukk ak di ko joxe day fekk fu dara ñëwut mu def fa dara fekk lu fu bari nekk te dara jëriñul dara mu baaxal ko kon ca kaw ca kanam maa ngi tudd bu baax tey jéggalu fa laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah fa laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah fa laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah fa laa ilaaha illallaah jërëjëf sëñ bi daal ko def noonu rek bu ko defee génn àggale salaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi lay nuyuwaat kenn ku nekk turam ak santam di leen jaajëfalaat bu baax ci jëf yi di leen xamal ni suñu xol sedd na guy ci liggéey bi sant taalibe yi yëpp ak andu jàmm yi ak dëkkandoo yi waaw gis nañ jëf ci yëpp di ñaan niñ ko mën a ren bu déwé nañu mën lépp loolu ndax kat daaw yokkute am na ndax liñ ma ron ni mënuñu ko woon daaw kon ñu ngi sant taalibe yi fu taalibe bi mën a nekk rek ñu ngi lay sant di soññewaat di ko jëlee suñu bopp jàppaat kër gi bu baax xam ki fi nekkoon mooy kan taawul xebal soxla kenn waaw am naa suñu xool sax xam naa dafa seet ba lañ bëgg a wax yëpp duñ ko mën a wax waaye Serigne Sadex lu naan liggéey ci dëkk bi fii kenn ku nekk dina sa bët kon ñu ngi sant taalibe bi foofu taalibe bi mën a nekk rek ñu lay sant bu baax di la jaajëfal dañ àndandoo maa ngi ko doon benn bokk jëmuwaay boole xoole mu nekk benn ndax Serigne kan noonu la naan doxee ci kër gi kenn ku nekk foog nga jàpp ko sa bopp yoone nag bari na ay wax bari na lépp waaye kenn ku nekk fa nga teg sa tànk boo fa teg sa tànk du réer xam ni kër gi day boo ñoon ubbi buntu kër gi fekk ko fi Serigne Sadex fekk ni ubbi buntu kër gi fekk ko fi kenn boo siyaaree dem sax fekk na Serigne Sadex kon nañ xamal lañ bokk xam lañ boole ci kër gi waaw kàddu yi nag du mën a bari ndax suñu kilifa ñu ngi toog dañu xaar heure bi daan nañ fekk yoon wala ñu egg sax waaye ñu ngi sant fépp taalibe nekk ñu ngi lay sant ak suñu rakk ji suñu daam dafa ab taxawaayam ci kër gi duñu réeroo ci lenn nit ñi nag mën nañu réeroo wax ji mën naa bari waaye moom mi duñu réeroo ci lenn
lépp loo xam si da koy def dina ma ci laaj ndigal fu mu teg tànkam dina ma ko wax fu muy dem dina ma ko wax ñu def lent waxumu ko nit ñi xam naa dañu tënk kàddu yi rek ndax yàlla xam na lépp yàlla xam na lépp képp kuy def nag da nga def te yàlla tax rek waaye bul def ngir nit képp kuy jëf da ngay jëf te yàlla tax te bul jëf ngir nit jëf ji lépp lu fi waaye jëf yàlla xam na ko kon ñu ngi sant taalibe yi yëpp waaye mën a nekk ak am na jàmm yi dëkkandoo yi da ngeen jëf waaw sëñ bi day def ñaan rek kon dañuy sant mbooloo ñu fi teew ñëpp rek di leen ñaanal tawfeex sax dàkk ndax xam ni kat ni ko sëriñ bi waxee ak ni ko góor yàlla yi waxee kon nag dañuy ñaanal ñëpp taalibe yi ñu am jàmm nga xam ne wax sax dañoo wóorut ndax suñu kilifa yi mu toogee ñun daanaka wax dootuñu ñëw li ñu war mooy jëf takk laxaay fas yéene ànd ak donga yi fas yéene futteeku rek saa su ne nag loolu la ñuy doxe te buñ ci def itam mun xësee dégg sëñ Asan ni dégg bàyyi sang ndigal la jóge sa kaw noppet na am jàmm ñun ndax suñu seen ndigal kat daan wax ne ndigal kat gaynde la goo xam ne dangaa dox moom ba dajeek moom si àll kenn ko ne da ngay fexe ba mujj sa rek kon nag ñun foofu la leen teg suñu bopp te jamono yi sëñ Cheikh Fall Kane boo xoolee ay ginaar la woon ak i weccen mu fi jógee nag sëñ sa deex taxawal fi ay gàtt mu fi jógee dem am na jamono boo xam ne sax gaa yi yéene woon nañ jox ay nag mu ne loolu géddagul bu jotee rek mu yomb fekk na boobu at bi mu ko waxee ne at mii la doon xaaraat ak ñu si toppaat ñun ñee ci la sëriñ bi joxe ndigal ñun ñëpp maase indi ay nag kon boobu moom xamoon na lii doog a ñëw kon nag dañ koy ñaanal fa dëdd suñu borom xaare ko àjjana fa dal te am nañ ci yaakaar te chaque jour dañuy yëg si moom loo xam te ni jot na ni moom fa dëdd moom tàlle na moo tax ni ñuy doxee itam du soxal ma sàmm ni ñu soxal ma dem xam ne chaque jour si dëgg la ne tax la ñu teewoon itam duñ ko wàcc itam waaw kon nag dañuy ñaanal suñu xalifa yi sëriñ Sang Kan ak suñu Abdoulaye Kan suñu Asan yi ñu yàgg fi loolu te wér di ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg suñu Cheikh Fall borom ndigal te xam ne lépp lu mu ko jox rek maanaam sax xeeb nañ ko daal waaw lu mu ko jox rek xeeb nañ ko tey lii itam day niroog ak wanewu waaye du ak wanewu ab soññee la ngir teel yi gën a amaat pas-pas ku jëf woon di mën di jëf loolu rek lañ ci jublu waaye du la neex kon nag yàlla na yàlla saxal ci taalibe ñu gën si xam noonu fexe saytaane waaw lii rek mooy jëf ji kon sëñ bi xam naa nga def ñaan rek barke maam Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, c'est une vie tasaare ak di yaatal lu baax.